ñaas ul kuy dox di ñeetaan ya xam-xam ba faraw ay duus ci xaayaan jobe gàttax mu raw ñépp waay ci soodaan di dooraan ku fi bañ ak rawam kay doof bu réer la na ngeen koy yeew ala fi wër di dooraan te ndey jooram la sampeekaat sharia te càmmooyam la xaare yoonu Tijaan te Maam Abdu ka jiital kat ca doom yaa basul dañ kay dinaan naan luy sa xoodaan te Maam Abdu ko jiital kat ca doom yaa basul dañ kay dina naan luy sa xoodaan daqal nañu ay dëndëm andil ñu ay leer dundam kay moo di islaamun wa ihsaan saxal nay géew defar nay góor ci lislaam yu fi sax faw di dundal yoonu Tijaan saxal nay géew defar nay góor ci lislaam yu fi sax faw di dundal yoonu Tijaan da daan fekke bu daan sëy fii amul doom mu ñaanal ko mu xëy góoral ba kontaan da daan fekke bu daan sëy fii amul doom mu ñaanal ko mu xëy góoral ba kontaan mu daan ñaan mbaa mu daan wër mbaa di yalwaan da ko ñaanal mu xëy xoomal ñi koy ñaan mu daan ñaan mbaa mu daan wër mbaa di yalwaan da ko ñaanal mu xëy xoomal ñi koy ñaan bu fi naar mbaa bu fi pël mbaa tubaab sax na may wayle Xalifatu Ñas mi kéemaan boo dee murit walla ba qaadir ma kontaan walla ba laayeen
Tiwaawan sax fa Njaasaan tabeem gaata masaakin yam di ay boos ma yaga tey kat du tax may dox di baawaan masul dañ kay di ñi tuuse ci ay leer Xalifatu Ñas teral na gaañ ci Soodaan jëmi texe la jëmi koom la ci lislaam ku ci jàpput du doomu ko di saaraan jëmi texe la jëmi koom la ci lislaam ku ci jàpput du doomu ko di saaraan te moom kay moom borom kun fayakun la masul dañ kay di jokkoo gaay yi diwaan ijaabaam ga faraw mbooleem li jaaba ko mosu ñaanam du war mukk di xaaraan dañaanam ga baraw kartuus ci gaawaay bu koy tafuli mu lay dal yow ga jaaxaan sa ñaanam ga la doxul dookaan la fañ yaa ñaanal la borom gumba mu xoolaan bajam gaaraw gu met seekat dof yaa